Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñu ngi sant yàlla bu baax di santal yàlla bu baax di sant rasulullah sallallahu alayhi wasallam di sant maam borom Tuba muy wasila sunu wasila Cheikh Moussa sallallahu alayhi wasallam ay ñi gërëm Cheikh Moussa bu wér di ko gërëm di ko sant cantu gu amul ab ngir lim ñi baaxee waaw. mu ne nan nga def ba dajeeg Cheikh Moussa. sa première yoon bi ngeen njëkk a dajee yéen ñaar. ak sa loolu fii li ci kër Mbangu Jaawo fii kii nga xam ne mooy Cheikh Omar Ndiaye Passoir Kaolack te juddoo fii kër Mbangu dëkk fi jàngee fi. sama jaaruwaay ci moom la moom moo daan dem ci sëriñ bi demam ci sëriñ bi ci bi bëggee xam-xam bi paasewul ñaari yoon ndax dafa yàgg sonn di wut xam-xam bi ci fudul daaru ndax xamutoon na daaru fi lay jotee lii mu jot njaxate la ko doon utee fii njaxate ci dëkku maamam bi maamam nekkoon sunu borom dogal mu yàgg ci lool di ko làmbatu lool lu ne dañ na ko sakken ni fii ci kër Mbangu guddi teg ko ci sareet yóbbu ko njaxate baayam laaj ko mu ne ko suma maam lay sàkketal mu ne ko jërëjëf nit day fonk kilifaam waaye mu ne booba da ko doon nëbbu rek waaye sàkke bi yëpp da doon tarbiya bi nga xamee ne nag suñu borom dogal na muy jàng ci sëñ Alaaji sëñ kii Keba Aysata Cissé fii ci kër Mbangu mu ne yàlla dogal Jim Jaañ xaritam la Jim Jaañ fii ci kër Mbangu xaritam la ustaas la mu ne ko sëñ bi yow de am na loo xam ne yaa ngi koy wuddee te sonn ci waaye fi nga koy wutee ak fii mu ne soriwul la yow mu ne ko foofa mooy fan mu ne ko daaru kon ma xoreja mu ne ko ci kan mu ne ko Baye Moussa Cissé mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko waa baax mu ne muy jàng ci Keba Aysata mu ne sëñ Keba di ko jàngal ba yàgg bunti bi yaanu di dóoru mu ne waaye doomu aadama moo xaw a ñàkk fayda ci boppam rek bunti bi sax li ko yàlla sant du ko ba mu ne teg sëñ Keba na ko bisuma la ñu jàng mu ne ko déedéet jàngatuma mu ne ko lu tax mu ne ko li nga ma wax loolu laa dégg bu baax yaa ne bunti bi li ko yàlla sant moom baxu ko doomu aadama ñàkk fayda ba mënta xam li ko yàlla sant loola ma ñor Jim Jaañ dellu ko waxaat ne ko li nga bëgg mu ngi daaru mu ne ko yóbbu ma Jim Jaañ ku baax la ku labir la ustaas la waaye nag moom it dafa am fu mu jaar ma tax mu xam ndekete Keba Aysata sëriñ bi mooy sëriñam waaye musu ko wax kenn fii waxoo xam-xam bi tamit moom Keba Aysata Cheikhu Ndiaye moom sëñ Cheikh Ndiaye moom moo wax loolu mu ne ko yóbbu ma jim yóbbu ko ñu ànd mu jébbulu ba mu jébbuloo ñaari yoon la dem daaru ci sëriñ bi gindi ko ci leeru sa borom ji mu
mu del si kër Mbangu ne alhamdulilahi rabbil alamin yéen ñi ma doon jàngal lépp lu leen mas a wax ci alquranu karim dafa aadu ba wax boppam lu xam ne sax waru ko wax boppam musuma xam dara lépp lu ma mas a wax rek ci alquran lu ma leen mas a firi rek ay nar la ndeke balaa ngay mën a xam leeru alquran da nga xam sa borom tey lépp lu ma leen wax dëgg la Baye Moussa bàyyi na ma secret alquran nandal na ma maawu Kawsara lu ma waxati dëgg la moom Cheikh Omar Ndiaye juddoo fii ci kër Mbangu Ndiaye toog ci kër Mbangu Jaawa taxu Kaolack Passoir ñu ne ko xanaa du yaa ñu jàngaloon aya sangam yaa ñu firiloon aya sangam mu ne leen mosuma wax dëgg du wax naa leen mosuma wax dëgg tey laa doog a xam dëgg tey laa doog a wax dëgg li ma muy ñooy Cheikh Moussa Cissé ñu daañu dal ci koom mu gën ci kaamilu alquran li ma leen wax su fekkee du dëgg dama alquran duma tàng jër ba mu noppee rek daal di jëm këram ci penc mi pencu dëkk daal di jëm këram ma topp ko ba mu àgg ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko man de déglu naa say kaddu bu wér mu ne ma ne ko te li ma jot a dégg lépp su fekkoon li ngay wax du noonu ñi moo gën ci kaamil alquran mu ne waaw wax nga dëgg de ma ne ko nag xam-xam bi nga am noonu ba ñemee gën ci kaamilu alquran nag mosoo wax dëgg ci alquran tey nga doog a wax dëgg ci alquran bi nga wóyjoo Cheikh Moussa Cissé xam-xam boobu laa bëgg mu gore lool na ma waaw léegi may dañ maa booleeg sëriñ bi mooy sëñ Jim Jaañ mii moom ma booleeg sëriñ bi dama laa bëgg a boole ak moom ma dem sëñ Jim wax ko ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko man de dama déglu sëñ Cheikh Ndiaye tey waxtaanam tàng lool ba mu gën ci kaamilu alquran ne musuma xam leeru alquran tey laa doog a xam leeru alquran musuma wax dëgg ci alquran ci firi alquran tey laa doog a xam lan mooy alquran ba mën a firi te lu ma wax muy dëgg ma ne ko loola laa gëm mu ne nag yaa ko boole ak sëriñ bi mu ne wax ne dëgg ma ne ko moom it nee na moo ma boole ak yow ma bëgg nag ku ma yóbbu daaru moom Jim Jaañ mu ne ma xam yàlla rek nga bëgg ma ne ko waaw ba man koy jàmm mu ne mën naa la ko xamal ma ne ko man nga ma ko xamal mu ne waaw ma ne ko bismillah ma dëkk koy loxo mu nangul ma di ko liggéeyali def naa loolu ma di ko liggéeyali xam-xam yi amul maa ko mag Cheikh Omar Ndiaye ñoom ñëpp maa leen mag ci saahir waaye li ma bëgg moo ñu mag allahu akbar jërëjëf Cheikh Moussa baay su ma duggee ci sëriñ bi tuuti rek damay jëllu waxtaan bi am neneen nu mu demee barke borom daaw mu ko defee mu ne ma nga koy liggéeyal waaw ma di ko liggéeyal te duñ man di waxtaan ci xam-xam bi ni ma ko bëggee ma laaj ko ma ne ko waaw dafa am lu ma jaaxal nag ma ne ko man xam-xam bi laa bëgg te mënuñu ci waxtaan ci ni ma ko bëggee mënoo waaw waaye bul yàkkamte waaye dafa am lu tax ma ne ko lu tax mu ne ma sama kilifa gii ma nekk de sama nijaay xam-xam bi waxu ci dara te sama way jur dafa jiitu mu jël sama ndey indi ko ak samay rakk te si mooy waxtaanee ci xam-xam bi man naa génne sama yaay génne ma
ma ànd ak suma njaboot te taxawaguma ma ne ko jërëjëf wax nga dëgg kon léegi mun naa laa jéggal ndax li ma bëgg faw ñu waxtaan ci mu ne waa baax na ca laa del siwaat ci Cheikh Omar Ndiaye xam nga yaa ma laaj jaaruwaay kon dafa laaj mu leer ak saa yu kon moom bañul waaye sa jamono booba ndeysaan yàlla dañ ciy xuus dëgg-dëgg boo ko jotee dañ ciy xuus si nga booba bu fekkoon ne dafa géej woon ci sunu borom sufaano loola du ko jaaxal yàlla yor nit ñi yor moom nit ñi moom boppam yor nit ñi xamal leen yore leen ci kattanam ak mbaaxam waaye booba jaaxle booba la am it mën na jaaxle nag ci saa yi ma ñëw mu ne nañ dem moom Cheikh Omar Ndiaye ma netti expliquer ko lépp mu ne ma nañ dem wax na dëgg waaw watu la ko watu ko ëpp doole ñu ànd dem jébbul ma sëriñ ñuy waxtaan sëriñ bi nangul ma njébbal boole maag Cheikh Omar Ndiaye na ma kon nag mu ngoo dal ànd ak Cheikh ngeen di toog di waxtaan di bokk liggéey foofu de mooy jaaruwaay bi nga xam ne moo tax ma jot Cheikh Moussa Cheikh Omar Ndiaye moo tax ma xam lan la Cheikh Moussa Cissé yore moo ma yóbbu daaru yi tamit nangul ma njëbbal. sunu tarbiya métti na lool fii ci Kër Mbaam métti na lool foo ko natt rek weesu na ko wante yàlla mi borom suturaal ñu am ku mat muy sëriñ bi sunu borom jox ko maqaama mu xam ne ci muñ ak dégle muñ wóolu li ñu yor dund gu am solo te di ko waxtaanee ci yar ak teggin ba ñu mën a am li ñu bëgg loolu la ñuy daan sant daf ñu daan wax ne defar gu nekk day niru yàq waaye duñ benn te lii yàlla jox ma wooyee ko jaame yàlla yi nee naa képp ku ma won ku ñëw ma won la gisu la ko dajet wàññi ko man Cheikh Moussa maa wax lii may gëm ay kàddum rek te lim ma jox de laa ilaha illallah suba ngoon guddi ak bëccëg ni ko alxuraan waxee noonu laa ko daan defee xam-xam bi am doole joo xam ne ci ak dégg lool gis naa yàlla xam naa yàlla ku ko wax ci say kanam way jur musuñu ko dégg musuñu ko xam dana leen jaaxal jaaxle googu ñu amoon li ci ëpp bëri mooy indi woon coono bi ba dañ defoon ndax sëriñ bi day sànq nit ñi mbaa mu di ñu yàq mbaa mu soxla ñu pour liggéey loo ñu mbaa mu bëgg mbooloo dajale leen loolu lañ foogoon ndax njureel dafa am doole waaye fekk demewul noonu mbooloo boo leen dajalee faaw ci am ku xam am xel soo leen dajalee ci lurul moom dañ la fa bàyyi waaye bis bu ne xooteem di gën di yokk di gën di màgg di gën di jëm kaw te ku ñëw doota dellu ku ñëw toog doota dellu gu mooy lan doota ñàkka dellu sa kër doota ñàkka dellu sa kër bokkut ak doota dellu maanaam doota dellu googu ku ñëw ba jot li nga jot doota ko uti feneen parce que benn la xam-xam bi benn la kenn mënatu lay jox lu ko weesu dootu am mukk ci àdduna xel mu xam-xam la léegi nag dañ koy waxtaanee
kilifa yi tàng lool ci ñun tàng lool ci ñun tàng lool ci ñun waaye man ak Cheikh Omar Ndiaye ñun ñooñu le ñoo fi nekkoon ak suñu way jur Cheikh Omar moom way juróom daf ko da ko kaay mu ñëw mu ne ko ndax man ngay ba Cheikh Moussa bu fekkee mën nga koo ba nga wax ma soo ko mënta ba nga ba ma mu ne ko banaa ko mu ne ko banaa Cheikh Moussa góor gi ne waa baax danaa dugg ci tarbiya Cheikh sëñ Cheikh Ndiaye danaa ñëw ci tarbiya man su ma baay benn nopp la woon waaye dafa ma bëggoon ba xam ne lu ma ko wax rek mu gëm ko moom daf ma daan wax ne musulma wax baal Cheikh Moussa ndax da nga mën a boole liggéeyal ma ak liggéeyal Cheikh Moussa te ngay kenn ci man ba sama rakk yi góor yi yëpp kenn ñëw gut ci man ma ne ko waaw waaw du wàccee naa la mu ne waaw ma ne ko du wàccee naa la mu ne waaw ma ne ko toogal sa tool du booy bu neexee yàlla li may wut ci sëriñ bi su fekkoon da nga koo yor du ma dem daaro waaye yàlla dafa dogal yoruloo ko xaqiqa lay wut ca moom soo ko yoroon du ma dem daaro li ma lay ñaan rek bul dégg waxi nit ñi ci dàtt ji ci penc mi man jubluhuma fu may yàqoo sàkkuhuma lu may yàq lu may defer laay sàkku ci sëriñ bi bu kenn jaar suma diggante yow luñ la mën a wax rek ci suma diggante ak yow ak Cheikh Moussa bu leen toppatoo mu ne waaw man de Cheikh Moussa wax dëgg yàlla xaw ma li mooy xoote de waaye man ba ma xamee sëriñ bi ba léegi bëgg sëriñ Tuubaa ci yoonu muri rek laa xam ci moom ak Cheikh ma ne ko jeex na lu yaa waxal sa bopp loolu mu ne ko jeex na waaye su demee rek ñi naan ko baba dama tàng man damay waxtaan te Cheikh Moussa gindiwuma ci yàlla ngir leeru tàngooru baatu laa ilaha illallah billahi damay waxtaan ci yàlla ci sëriñ bi gindeegun ma ci suma borom ngir tàngooru laa ilaha illallah ci dund gi ma ko doon dund su ko defee ñu naan ko yow sa doom ji daal seetaan nga ko rek dana yàqu keroog ba ma jotee xam-xam bi nag ci kattanu suñu borom laa ko na bàyyi mu naa ma ne ko jot naa nag caabi ajjana ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam dekal baatu laa ilaha illallah képp kuñ tijjil mboot ma nga jàkkaarloog sa ajjana ñu ne ko mat na nag gën naay dof ma ne ko waaw bàyyi su ma sañoon ma xam nga xam li ma xam tey yaa ma jur su ma sañoon rek nga xam li ma xam tey ndeysaan la ma métti rek mooy moom bu fekkoon ne dund gi dafa yàggoon sunu borom mën na may dimbale ba la ma bëgg ci moom mu am sama yaay moom jébbaloon na ci man xaw ma jébbaloon na ci Cheikh Moussa ak yaa Mbombe yaayu Mamour yaa Bafu kooku moom dañ demoon ba bëgg koo seexal ngir jeex gu mu jeex ci yàlla ak yaa ma Jóob yaay Mariama ba ñu jébbalu ci sëriñ bi boole ma ak ñoom maa leen tarbiya maa leen gindi suma sañoon suma baay daf fi doon nekk benn nangul ma na ma soxna yooyu lee sama yaay yooyu lee nangulee boobu moom baas boobu moo doon sama diggante ak sama baay bu ma mës a dal rek dafa waxtaane ci penc ma ñu wëlbatiku dal ko ci man bu dikkee dal lu ma waxaat na ma mënoo boole suma liggéey sëriñ bi rek moom na mosu wax sëriñ bi dara moom waaw moom loolu la ma daan wax kon suma diggante ak man sama way jur yi foofa la yem waxuñu ma dara sama yaay moom xam ne li ma xam Cheikh Omar Ndiaye ne suma bàyyi naa sëriñ bi topp la mu ne ko waa koy Cheikhu
jamono yi nga xamee ne sëriñ bi mu ngi léem ngeddi li ci canal pax guddi la daan liggéeyi sëriñ bi ngeddi li nga xam ne moo doon tarbiya mooy tarbiya bi ñun ñu doon tarbiya yëpp ci ngeddi la ñuy tarbiya maraîchage ak li wër ngeddi li dégg yombul barbar amul waaye pax lay gas nag du ko mën a tëb bay du ko mën a tëb ci loolu la daan liggéeyi guddi moom Seexu balaa ba ta seen mu ñëw fekkee bay tool yi la yaayam da daan gaaw a noppi añ balaa ñuy julli tisbaar mu dem ci tool yi su ko defee baayam na man daal suma ponkali bile xamulu naaj waaye ndeke xamul Seexu day daw dem sahaara ji sëriñ bi boo fekkee liggéey balaa moo gont si tool moom mu njëkk ko ci tool yi gont si nii la doon liggéeyale Cheikh Moussa ba yàlla sama borom dogal mu taxu Kaolack Alaaji Keba jënd kër Kaolack rakkam jël si leen ñoom ñëpp yóbbu leen bam leen yóbboo ñoom ñëpp ñu bokk nekk ci kër gi bis bu nekk nag rek mbooloo mi gën di tar mbooloo mi gën di wàcc rek di nangul Seexu baayam téye gémmiñ gi xam ne kii kat wax dëgg yàlla dëgg rek la amee moom ci jamono boobu la nangu ñàkk pexe la pexe jeex moom jaar na foofu ci tarbiya ak way juróom ñun fii ci dëkk bi lépp bëri yëpp am na jamono fii kon nuyu du la fay aarifine billahi na asalaamaaleykum daje yow fay la nuyu la nga fay ko jafe na parce que asalaamaaleykum lu ci war waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu boo ne asalaamaaleykum mu jox la gannaaw bakkan la lay fayee teegoon na bakkanam bi liy nooyi ngelaw liy génn ci moom ngay waxtaanee ak moom nga ko nuyoo di ñaan ngelaw li yàgg solu bakkan bi di génn mu bañ na du la fay xam nga mbir la asalaamaaleykum yal na yàlla def ci yow mucc waaleykum salaam yal na la yàlla delloo mucc ma nuyu la nga bañ na du ma fay te laa ilaha illallah laa lay nuyoo man mi ngi xam ne yàlla gindi na ma ci sekkere laa ilaha illallah loolu suñu yërmande la woon ci jaami yàlla yi ñu dëkkatoon parce que xamuñ li ñu yor lan la suñ xamoon li ñu yor ak liñ leen di nuyoo dañ ñu fay ba noppi bagage takkaayu sol ay yére ñun ñëpp ñu ànd wobbu dem nuyu Cheikh Moussa ndax suñu dund sell léegi nag ci loolu la ñu nekk mu tar lool xaabaan ci boppam ulbuteku jébbulu moom ci man la jaar man Cheikh Omar Ndiaye laa jaar ñu ànd dem daaru xaabaan ci man la jaar sëñ xaabaan jàppante nañ ci weddi rek mu di ñu weddi maag Cheikh Omar Ndiaye keroog ba Cheikh pare pour dem Mali pour liggéeyi la ma ne maa ngi dem Mali nag waaye sëñ xabaan dana jébbulu weddi gim ñuy weddi nii weddi gim ñuy weddi du weddi bëgg a xam la li ma la wax nag dee ko xool dana jébbulu benn bis ñiy jël gerte ci seko bi timis guddee lool
weddi na ma fa ba ñu poñowante Jimba Sall sëñ Jimba Sall kër Maamu Sekk moo jaar suñu diggante yéen waru leen a jotee doomu bàjjen doomu nijaay waru leen a jotee dara surtout ma yàlla tàqale ñu ba mu ñibbee bët set suba tel mu ñëw dama sëñ Massamba ma ne ko Cissé mu ne ma weddiwuma la woon ngir weddi li ngeen yor waaye borom xam-xam soo ko bëgg a xam da nga koy tooñ yóbbu ma jàbbalu daaru mu yóbbu ma ci sëriñ bi ma jébbalu mu yóbbu ko sëriñ bi nangul ko njëbbal ba mu ko nangulee njëbbal ca na ma meloon rek ci baatu laa ilaaha illallaah di waxtaan ci yàlla te gindiwuñ ma ci leeru yàlla ndax tàngooru baatu laa ilaaha illallaah ba mu ñëwee moo ma raw yaa ngi dégg ba mu jébbaloo bañ nangul ko njébbal jox ko laa ilaaha illallaah di ko tarbiya ba sëriñ bi daal di ko gindi ci leeru chamburam gi kerek la na alhamdulillahi rabbil alamin man jàpp naa baatub laa ilaaha illallaah di ko siikar ren ba déwén ngir xam ne moo gën ci lépp lu làmmiñ di tudd ndekete yàlla dana ma ko baaxee mu ne waaye moo tax ba ma déggee sëriñ bi woote xam-xam bi rek ñu ne lu muy joxe ñu ne baatu laa ilaaha illallaah de lay joxe laa na kon dëgg la waaye masuma leen a weddi parce que xam naa ne li ma yor li ma téye woon dëgg la waaye nag xam nag leer ga boobu moo doon yëf yi waaw mu ñëw nag fii fannaaw xërëm fii ci kër Mbang moo fi toj xërëm yi billaahi wallaahi wa taala am na doom aadama yoo xam ne mujj gi rus nañu takk téere mu feeñ rus nañuy takk galan xam nga nu mu daan def daan dem ba ca àll ba mu daan jël ci béjjini na yi dee ca àll ba ñaaw ko dalde sagar yu xonq yooyu leen takk béjjén bi ci digg boppam bi de wër mbeddi kër Mbangu yi ñu naan kii de dof na kii de yéy na sagar moom Keba Ba xabaan booba lu mu doon woon jaami yàlla yi nañ bàyyi lii du lu man ànduñ ak moom ñëw te duñ ànd ak moom dem nañ uti yàlla te bàyyi lii da ko daan tekki wër dem ba ci benn bayal ci mbedd mu toog taxaw tekki béjjén bi béjjénu naa bi mu takk ci jëxam bi nii di ko dóor da ko ba ngay man dara di jëriñ de xesen sa bopp ak léegi du benn xam nga nag bu bëgg a xeseen gannaaw ga béjjén bi la koy xesenee mu ne ko loola nga manoo leneen ñi yaakaar la dégg nga ak i xoor lii moo tax adduna bi seytaane yi moo tax adduna bi nit ñi suñ bëgg a ànd ak yàlla nañ bàyyi lii te wuti yàlla ki nga ne dof na mu nga yey sagar muy wax loolu xam nga ne yow yaa dof waaye am na lu mu bëgg ci yow mooy nga baax mooy nga jub bàyyi xërëm xoolu yàlla jaamu yàlla fii de jaar nañ fi xabaan jaar na foofu Cheikh Omar Ndiaye dem Mali balaa ñëw li ko ji Cheikh Moussa bari na de fii ci kër Mbangu waaye moom de laa la mën a wax nekk moom maa ko yóbbu am na ñeneen ñu xam ne nag ñëw nañ gëstu ci man ba ci Mamour mii nee na maa sëriñam Cheikh Moussa ko jox xam-xam waaye maa sëriñam ndax maa ko wax lu leer maa ko rakkam noonu ak ñeneen ku añaanul daal li ma mën a wax mooy bépp taalibe bu ndaw taalibe bu mag sa sëriñ la ci kër Cheikh Moussa Cissé bépp taalibe bu ndaw taalibe yu mag yi say sëriñ lañ loolu laa mën a wax parce que sëriñ bi daf ñuy liggéeyloo est-ce que bu ñu joxoon xam-xam bi tëj ñu ne bu leen ko wax ndax est-ce que dañ ko dégg kon ñi doon jihaar ba nit ñi dégg lu leen doy dem uyu Cheikh Moussa jot leeru suñu borom gi la leen wor mooy delloo njukkal mag ñi doon liggéey loola war
kon Baye Aliou fii ci kër Mbangu mën naa wax de mën naa continuer de jaar-jaar yi mën naa continuer parce que yóbbu nañ ma sous-préfet. suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo